move on, and of course, talk on something slightly from project, but of course we're going to widen discussion on that. We want to talk on traffic now because commuters of the Serekunda market decry over the constant increment of fares as well as the traffic congestion, especially during the quality preparation. And let's have more of details of that in this report. Ongoing for a long time, with the corrective preparations making matters worse as more people come to the open markets to buy articles for the eat. Fatmata Keita, a native of New Yundum, says he pays almost $200 to get home. Transportation in the Gambia here is too critical. Today we want to pay $200 is almost when coming from Yundum to Sarekunda. Sarekunda to Yundum you pay about $75 or so. This is simply because vehicles don't really want to reach their various destinations. They will charge you money. This is how they will do this is. An apprentice will come and tell you, I'm going to Latrikunda, charge you. Latrikunda, Tabokoto, they will charge you. Tabokoto, Sarekunda, and some of them, they will not even reach the garage. This is very sad indeed. I think the government should look into this. Ibrahim Ajaju, a native of Kasama, Senegal, is of the view that the drivers take advantage of the festive period to increase fares, which he strongly condemns. I came here, but honest to God, the fare is kind of expensive. From here to Brikama, they are charging you $50. You know that is expensive. They are taking advantage of the feast, I can say, to increase the fares, and that is wrong. Normally, they should help people because of the fasting. There are too many expenses, there is no money, and they know that the coronavirus affects lives. They should leave this and reason. Let them reduce the fares and help people for God's sake. Here life is so expensive. While the public described the actions of drivers as unjustifiable, Asanjan, a driver from Medina Serimas, blamed the situation on the traffic and poor roads in the country, calling on the government to help reconstruct the roads for the benefit of all. So problem bi buñ ko fogné ci driver la. Driver bi mu ngay xol nan la mëna def nit ñi mënu ñoo ñaka dem. Let's not think the problem is the drivers alone. People will have to travel, and the drivers cannot afford not walking. The drivers will see how he can walk and earn profit and give something to the owner of the vehicle, and for the vehicle to last longer. For instance, if you were going to Brikama in the past, if you were to spend 1 hour, now you will be spending 1 hour 30 minutes or 2 hours. So the driver will be thinking of all this to ensure that he has profit. Usually, customers will only see it as just going, but no matter how difficult it may be, the driver has no right for you to alight. He will have to take you to the agreed destination because you are paying him if he were using 1 liter of fuel. He might be using 3 liters. The government should help us with roads. That is the only problem. If we don't have another highway, let them reconstruct the ones in town so that we can walk fast and our vehicles will not be spoiled. Increment of fares by drivers, supposedly due to the poor roads leading up to traffic congestions, force commuters to pay multiple fares or risk being stranded on the streets or garages for hours without a vehicle. For Africa TV News, I am Pinta Fati. mu ngi noonu traffic bi ay jafe-jafe of course that is a report. We are going live to the traffic now outside and talk to our man Modou Mohamed Nyang is out there on the traffic. Mon Nyang ñu ngi lay nuyu ñu am mbégte wax ak yow suba si li nga wax ñu traffic bi naka la mel ci fi nga nekk jamono ji si suba si tey nag Monday la te ñëpp ñu ngi war a dem liggéey. jërëjëf Amadou ñu ngi lay nuyu ñu ngi nuyu ak kan yi nga am sa biir studio bi noonu Mr Touré Mr Diagne xam naa ne moom wax naa ko ne ndeew amul si biir studio bi Amadou ñu ngi kontaan bu baax ñu ngi fii si Westfield yaa ngi gis background bi ak trafic bi loolu bi la ñëwal tey ne itam ñi nga xam ne ñi ngi seetaan Eye Africa TV nekk si réew mi ak si bitim réew yëpp tey ñi ñu génnal leen pour wan leen jafe-jafe yi nga xam ne Amadou trafic bi mu ngi ko daal di am fii si
si réew mi mu nekk lu nga xam ne lu doy waar la bu ko dem ak dikk bi ni ko Gambien si ji jànkuwante si biir réew mi dafa nekk lu nga xam ne ni lu jar a waxtaanee la ngir pexe mun see am so léegi ñi ngi fi Westfield Amadou trafic bi daf dee jaam comme nuñ ko waxee dem bi daf dee jafe liggéeykat yi pour ñu am moto dem problème la dee nekk foo mënut a jógee balaa nga àgg sa liggéeyukaay dina la jël ay waxtu Amadou pour nga àgg fi nga xam ne foofu nga war a liggéeyee solo war a pour ñu ñëw xam exactly fan la problème bi nekk Amadou waaye li askan bi di gën a jàmbat mooy ne ak drivers yi mooy ne trafic jam bi foo war a soo jógee Costa Route war a dem Westfield wala Serekunda ralenti yi nga am si yoon bi wala awas yim laa jël li nga foyel bi nga nekk di lakk si yoon bi loolu nekk na lu nga xam ne ni bokk na si li leen gën a sonal moo tax tey nga gis ne lu si bëri paas bi mu ngi nekk di yokku sànq ñu ngi doon waxtaan ak ki nga xam ne mooy Gambian président transport union bi di ko laajte ñoom si yan matukaay leen jël pour gis ne jafe-jafe yi jar na di faju because tam Amadou soo bàyyee sa xel ni ñaa askan bi ñi ngay jàmbat paas yi nga xam ne nii mu ngay yokku wante tam Amadou nag li problème bi mooy ne trafic bi xat na boo waroon a lakka 1 litre from Westfield to Costa Route mais bi da ngaa lakka 3 to 4 litre soo léegi te government bi soo bàyyee xel si diiru ñetti weer rek lii di foyel bi yokku na si lu dem si boori $10 yokku nañ ko si li nga xam ne mooy foyel bi ba pare amul fenn foo xam ne Amadou gis nañ ne government bi mu ngi wax pour yokk li nga xam ne mooy paas si biir réew mi waxtaan nañ si ak ki nga xam ne mooy président transport union Omar Cissé laaj ko fan leen toll si waxtaanee li nga xam ne mooy yokkute paas bi mu ngi wax ne it's a national committee ñi ngi waxtaan pour gis ne dinañ mun a dem fees li nga xam ne mooy government bi pour mun a waxtaan ak moom pour mun a ba gis ne lii di paas bi tam yokku leen ko léegi moon ñang ci waxtaan boobu xam naa ne waaw ci waxtaan bi yaa ngi wax ne gaa yi ngi waxtaan xam naa ne Gambien si bëgg nañoo xam lan la ñoo nangutu ak yooyu waaye bu ma la déggee dafa mel ni jafe-jafe dañ bari ci wàllum paas bu bari bu ñëw bi li nga xamante ne Gambien si ñu ngi koo dunda yoon tamit ñu bari ñu ngi koo joytu ñu ne yoon amul ci réew mi yooyu yëpp ay mbir la tey trafic bi naka la mel tey si suba si ngeen bu ngeen génnee lan nga gis ndax tey monde la ñu bari war nañoo xëy dem liggéey te tamit korité baa ngi nii yegg si na mooy julli gi jaxasoo bi bari na lan nga ñu mën a indil ci loolu ci li nga xamante ne mooy ci li nga gis tey. waaw trafic bi xat na Amadou comme ni ñu ko waxee rek because dem bi ak dikki dafa jafeñ bu ko su jógee private yi ñu war a dem liggéey jogondoor te yow daf laa óor ne Gambia one way la dem ak ñëw bi yëpp benn yoon la loolu bokk na si jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko réew mi am na ko because bu ñëpp war a jóg dem bu nit ñi jógeendoo rek problème daal di am so loolu moo tax amul kenn ku nga xam ne nii soo teelu te xëy loolu fajar di nga àgg sa liggéeyukaay si time bu nga xam ne Amadou time boobu nga fara war a yeega loolu moo waral tam drivers yi di si capitaliser di ci profito pour nga xam ne dinañ jéem a yokk seen paas yi te Gambia one way la trafic boo fi gis rek boo demee mais bi sooy dem mën ngaa eb waaye sooy ñëw tam doo eb so loolu yëpp lu jara plan la si li nga xam ne ni mooy bu ñëw waxtaanee mbiri paas bi ok waxtaan leen tam am na si mooy ne right now trafic bi foog mu xat bi ko yow su du dara xewut dafay xat bi ko léegi weeru koor bi ñu tombee ak li nga xam ne mooy julli buy ñëw nii nit ñi ñëpp soxlaandoor benn boor soo da ngaa gis ne dem ak ñëw bi foog mu nekk Amadou lu nga xam ne nii dafa nekk problème looloo waral fu nekk nii fépp foo bugg a dem si réew mi rawatina si lu mel ni Banjul wala nga jógee Costa Route ñëw Serekunda wala nga jógee Westfield bugg a dem Banjul da ngay am jafe-jafe bu baax pour am moto soo loolu tam dina waral ba nga xam ne ni ñu bëri sax ñu ngi wax ne lii gën a yokk paas yi client seen boppa sax bokk neen si ñu koo def because dañ dee wax ne bugg a dem taxuna dem mën a dem mooy tax a dem léegi liñ dee gars yi di wax mooy ne mun neen wax ne sax driver su fekkee ne da ngaa yem fi man mun naa fay ñaari paas comme mun naa wax ne maa ngi jógee Costa Route driver bu mu ne la Tabakoto nga ne ko ne damaa dem Tabakoto ndax jàlluloo li ko lay soo jógee si oto rek loolu da nga ko lay gis ne gars yi dañ ko day use su fekkee da ngaa jàll mun naa fayaat beneen paas
su fekkee ñaar ñetti nit wax nañ ko driver bi driver na leen ok dama jàlla soo da ngaa gis ne bon client seen boppa pour ñoom seen bëgg pour dem dafa waral sax bi nga xam ne nii dinañ ànd ak driver bi si loi yi nga xam ne nii moom la teg pour dogee li nga xam ne nii mooy paas bi bu ko sa lan ndax bëgg a dem parce que nga war a xëy am sa soxla pour bëgg a dem fi nga war a dem waaw léegi mun yaa ci waaw exactement yaa ngi doon wax ci ñi nga xamante ñu ngi jëmale ci nguur gi fay ñaar wala ñetti paas waa ok loolu am na solo léegi xam naa ne ñu bari ñu ngay joxoon ci nguur gi ci yokkute essence bi ak nguur gi la ban taxawaay lañ mën a am saafara problème yi mun naa ci wax ne am nañ ci mbégte dana ci am because ñu ngi fi am docteur Diagne moom bokk na ci ki nga xamante ne am na yéene pour jiite réew mi te nañ ko laajte xalaatam ci loolu mu wax ñu tey moom naka la gisee loolu waaye yow naa ñëwaat ci yow balaa ñuy dem docteur gis nga trafic bi nu mu mel jafe-jafe bari nañ Gambien si ñu ngi joytu naka nga gisee li ak yow ban gis-gis nga foog ne moo war a nekk solution bi ci trafic bi boobu foo bugg a dem rek daanaka yoon amul kenn xamul naka la. loolu yoon yi dañ xat dañ tuuti dañ xat development plan biñ defoon all these years muy Tami Jawara muy Tami Jammeh yëpp da ngaa plan for future not for present day lii suñ ko plan on jafe-jafe duñ ko am kon visionary leadership loolu lañ nit gannaaw loolu am na leneen loo xam ne dafa important two things public transport bi ñu amoon GPTC anam loolu disappear na man Lamine laa dëkk su ma xëyee damaa ñaa ngi rang di fa nekk 3 hours ñeneen di ut moto duñ am moto yu doyuñ boo siñ amoon yooyu yëpp disappear nañ keroog am na ko ne am na xam ne benn projet pour indi ñu boos waaye bi ne gisuñ leen ok gannaaw loolu am na yeneen lu important man nekkoon naa Ghana Afrique ñu bëri dañoo roy Ghana fi mu nekk ñoom ñu yaa going forward Gambia ban park ngaa def fekke fa fu nit ñi mën a toog amut ak toilette amut waaw am na planning car park da ngaa yéexee rek gis taxi taxaw fii am na léegi car park la this is not planning fu nekk ñu ngi faa def car park ay garage soo demee doo am toogukaay doo am wanak loolu dafa serious trop te loolu nguur gi ñoo ci war a taxaw rek council bi nguur council ñoo ko war a defar loolu ñoo ko war a defar so loolu yëpp si planning la bokk loolu tax ma ne la piecemeal coppati fii du yóbbu réew da nga visionary mission ni nga ko waxee rek visionary mission moom lañ war a am koo xam ne mooy jiite réew xam li mu bugg a mu toog ak partem bi exécutif bi ñu seet cabinet bi ñu seet draw a plan boo xam ne mu yóbbu dëkk bi kanam loolu war a am Mr Touré bëgg nga ci yokk sànni dara because trafic bi ñëpp ñoo koy dunda xam naa ne yow tamit léegi yaa ngay yore moto te am na yi jafe-jafe yi ngay dunda si kaw yoon bi waaw mun naa see yokk lu am solo Baye Brand dafa wax ne ñun suñ parti dañuy practical mooy ne si olof dañ bëgg a def ñu gis trafic bu nga xam ne moo nekk Kombo léegi mun naa ko def si ñetti fànn problème bi ñetti fànn benn bi mooy ne yoon yi doyun yoon yi dafa xat kon mu ngi mel ni war nañu am comme li ñuy wax yoon yoo xam ne yu yaatu pour su ko defee trafic bi mun a dox ñaareeli problème bi bu nga xam ne moom moo ñu amee mooy ne dégg nga ko lu ñuy wax traffic management si anglais trafic dañ koo xaajale ñun nag sin trafic bi yëpp dafa compaloo dafa jaxasoo trafic bi si kaw yoon bi di nga am mbaam yaa ngi si yoon bi borom cycle yaa ngi si yoon bi borom moto yu mag yaa ngi si yoon bi loolu warul da am dañ leen war a xaajale dégg nga ko borom cycle yi demee nii borom su ko defee trafic bi mun a dem. waaw loolu yëpp dafa dellu si ñàkk a yoon loolu yëpp dafa dellu si ñàkk a ñetteel bi ak lu am solo mooy ne mooy management ni trafic fu nekk dégg nga ko dafa am place yoo xam ne lu ñuy wax ci junction yoo xam ne yooyu léegi laaj ne bu yàgg waroon nañ faa am lu ñuy wax traffic lights dégg nga ko police yi fu mu ne nii soo demee ci yeneen réew yi sax loolu dafa xeewee taxaw ci pour police yi taxaw di lii trafic léegi defal fu nga xam ne junction yu am maana fu si nekk am traffic light te traffic light yi mu nekk yu doy ñu ko toppatoo su ko defee loolu yëpp dina dimbale si trafic bi ak itam lu gën a am solo mooy container yi léegi doo mun a am si biir dëkk dégg nga ko trafic bi nekk di dox nga am ñaari container ñetti moto ci taxaw benn loolu jaaduwut ñaareel bi dafa dangerous
de accident mun naa am anytime li nga xam ne moom leen war di am mooy ne yooyu dañ war a am special hours time yoo xam ne si la moto yooyu di war di dox. ok loolu am na solo ñu dellu si suñ ndaw bi rek ci kaw tali bi Modou Niang dégg nga li ci gars yi wax dafa mel ni jafe-jafe ñëpp ñoo koy dund ci kaw tali bi gis nga ko noonu nuñ ko gisee tey yow tamit ci li nga gis naka la Westfield mel tey nit ñi ndax bari nañ foofu right now is after daanaka 10 o'clock jot na te am na ñi nga xamante ne xam naa ne bu ñu waree dem Banjul foofu la ñoo dem bu waree ñëw Costa wala Tabago foofu la ñoo taxaw ak tamit mooy Carava Avenue lan nga ñu mun a wax ci loolu ak li nga doon wax ak Omar Cissé tamit moom lan la jàpp ne moom moo war a indi solution ci jafe-jafe yi. jërëjëf Amadou président bi ñu doon wax ak moom li mu ñu wax mooy ne ñu ngi gis na ne si comme ni ñu ko waxee si gannaaw diiri ñetti weer government yokku na foyel waaye amul benn xalaat bu nga xam ne def na ko pour nga gis ne paas dina war a yokku ak yeneen soo loolu moo tax mu ne ñoom ñi ngi waxtaan as committee pour gis ne dinañ dem jàkkaarloo ki nga xam ne mooy ministre bi pour gis ne si ñetti weer soo yokkee foyel ba mu dem si $10 war ngaa xalaat ñi nga xam ne ñoo ko jëfandikoo te nag ñoom réeréwu mbir ne xam ne luy xew si yoon bi ne foo war a am 30 minutes nga am fa 3 hours te machine bi fayut kooku mu ngi lakk ay gasoil yi nga xam ne ni fan la koy génne te commercial bi. waaw waaye foofu Modou Niang doguma la sax waaye am dara. waaw waaye foofu di ma bëgg a wax mooy donte ne nguur gi yokk nañ paas ay naka sax instance ay ñetti yoon ci weer bi wala lu am $10 si weer bi loolu warut a tax tamit driver yi profito ci yokkal paas seen bopp parce que loolu tamit dafa war a leer. xuloo buy am seen diggante ak customer yi. dafa war a leer Amadou loolu président bi ñëw na si. waaw loolu président Omar waxtaan nañ si ak moom mu ne benn driver warut yokk paas. yokkuloo wuñ kenn paas ñoom ne leen déglu ñoom ñooy seen jiit te ñi ngay waxtaan ak nguur gi ñoom comité bi ñi ngay waxtaan te suñ paree dañ war a dem waxtaan ak nguur gi pour gis ne yokku neen paas yi pour driver itam mun see gis seen boppal lii di commercial véhicule si. soo Omar adresse na loolu bu baax si ñoom ne kenn amul right yokku paas. waaye comme ni ñu ko waxee Amadou li sometimes customer yi si boppam client yi ñoom ñoo dee waral yokku paas mu am parce que nag soo buggee dem te mënuloo dem den léeg te nga war a dem te nga am lu tax nga war a dem soo da ngaa far di jëfandikoo loolu soo loolu moo tax yokkute bu si bëri client itam contribute nañ si à l'autre Amadou léegi dafa mel ni nit ñi itam gis nga ni Westfield nit ñaa ngi mel ni ñu si bëri ñi ngay dem xëy fu mu nekk nii waaye nu muy méttee si dem bi si suba si ñëw bi itam si ngoon si noonu la maa métti noonu la mu day méttee bu ko léegi nii bu 2 o'clock jotee si digg bëccëg léegi fépp foo dem rek da ngaa gis trafic bi mu ngi daal di xat bu ko ni bëri dañoo wax xaaral ma profité njëkkalante dem noo ko xalaatee ay junni nit wala ay téeméeri nit ñoom tam noonu leen ko xalaatee. looloo waral bu ñëw wëñeeku tam 2 o'clock da ngaa gis ne balaa nit ñi di àgg fu ñu jóge waatoon di seen problème la ñoo fees trafic bi dafa daal di jaam Amadou. bu ko defee dem bi nekk jafe-jafe da ngaa dem sax ba bëgg a wàcc moto bi dox moo laay gënal waaye mun loo nekk Westfield war a dem Brikama dox ko dem xel mënu nangu lool parce que mënu nekk foog nga toog si moto bi soo jàpp si rek loolu moo tax daal métti na ba nga xam ne ni pexe war na see ñëw nguur gi am na si responsabilité war nañ ut pexe si li nga xam ne mooy yoon wi métti na nag parce que am na ku fa ñëwoon bu yàgg di la wax ne depuis Jawara lii moo fi nekkoon trafic jam waaye nguur gu ñëw tam war ngaa fexe indil xalaat askan bi boo xam ne ni lii dina wàññeeku ifin jógewut fi sam kon ñi ngay xaar nguur gi xalaatam ak gis-gisam si lii nga xam ne mooy trafic jam bi si réew mi lan moo si nekk seen solution suñu waxtaanee ak ñoom kon Amadou. waaw aja mu ngi noonu ñu gërëm la ba sant la ci taxawaay bi am na solo ñu ànd ak suñu gan yi waxtaan ak ñoom ci indi solution bi nga wax ñu gërëm gis nañ Westfield nu mel xam naa ne ñu nekk ci biti te xam Gambie tey gis ngeen Westfield nu mel te am na beneen béréb tamit ci réew mi nii la mel trafic bi dafa jaxasoo ci réew mi te war nañ cee def dara pour yëf yi yomba ñu gërëm la baax Modou Niang ci taxawaay bi. jërëjëf Amadou. all right thank you very much Modou Mohamed Niang nekkal ñu foofu ci Westfield trafic bi jafe-jafe yi bari nañ surtout ci jamono événement buñ toll korité bi mooy jeexali weeri koor bi jot na dem ak di soxla yi bari te ku ne bëgg naa jógee place dem place waaye yoon yi amul docteur mu ngi ko wax léegi ak Mr Touré ñu ñëwaat léegi dafa mel ni wax nga lu bari daanaka dara doxut ci fooye si nguur gi ñu war cee Gambien si laaj tey lan moo war a nekk solution bi APP lan la indi lu bees li nga xamante ne te Gambien si loolu lañ nàmb ci politique
mën nga lu gën a bari lu ñuy dégg mooy ku bëgg a jiite réew mi xëy na doo politicien waaye lu fi liñ fi doon dégg te sax mun nañ wax ne léegi politicien nga parce que dugg nga ci politique xëy na background bi du loolu waaye lu ñoo gën a dégg ñu ku bëgg a jiite dañ ñu wax Gambians lu leen bëgg a dégg lu leen di neex waaye boo demee ba toog ñu gis leneen docteur waaw loolu mooy issue bi te mun ngaa wax lu nekk yow yaa am solution bi waaye boo toogee dañoo xam ne kii nekkul docteur bu ñu xamoon waaw loolu lu tax ñuy ko wax bi ko ñi fi jaar ñi fi bari waaw li tax ñuy wax loolu ni nga ko waxee ñu bay dañ gis li xew waaw loolu moom soriwul sax waxee bi moom soriwul sax ñun ni ma ko waxee rek ñun ñu ngi koy suñu technocrates. waaw gis nga trafic bi. waaw gis nañ trafic bi gis yeneen yaa ngi doon tudda yeneen yi nga waaw waaw trafic bi problème la. boobu def ne li ñu ko waxee problème la waaye am na yeneen yu yoo xam ne tam war nañ koo bàyyi xel. Gambia comme dëkki Afrique yi réewi Afrique yi si ëpp yëpp. li ñooy lekk yëpp dañ ko jëlee bitim réew. te dégg xaalis bi ñoo spend foreign exchange bi ñoo jël di ko jëndee maal duur bi su nga defoon si dëkk bi. dalasi bi na gën a am doole te daal su amee doole yi ñooy import price bi dafa wàcca béykat yi su leen jàppale ni ñu leen war a jàppale ni ma ko waxee rek Jawara government am bi dooroon na di def ay irrigation system loolu dafa fiir bad planning la waaw yaa ngi doon wax sànq sa background ci agriculture bi nga am ñu bari jàpp ne tamit réew mi bu fekkee dañ mun a bëgg nañoo moom suñ bopp foog ñu dugg ci mbay mi yaatal ko time Jawara gis nañ fi def na efforts jàmme ñëw grow what we grow gis nañ jaxali pàccaar mu ngi fi yàlla may ñu tamit mooy am nañ géej bi nga xamante mun nañ ko utiliser waaye dafa mel ni loolu yëpp réew mi gisul ci boppam te yow bu fekkee ne dénkoon nañ la réew mi ci côté boobu lan nga ci mun a indi lu bees li nga xamante ne tey Gambie war nañ cee mun a gis seen bopp surtout ci wàllu dundin waaw ñun APP dañoo wax suñu jëloon nguur gi ñetti at first 3 years yi Gambia dinañ at the end of the first 3 years nañ self-sufficient in rice ba export te duñ grow rice rek findi dugub ak ñeleng yi ñooy lekk yi ñooy dundoo moom la ñoo toppatoo dañ xamut ñu xëy na am nañu ko xam waaye Gambia comme Sénégal gerte dañ ko fi indi tubaab bi dañ ko fi indi ni suñ maam yi béy leen gerte ndax ñoom si tubaab yi diw yi ñu soxla woon pour yóbbu ko Angleterre ak dëkki tubaab yi noonu la loolu ñëwee dañu bàyyi di béy suñ di ñoo dundee loolu nag soo ko seetee benteelu wëcceeku that means ne Gambia ñu ngi am bentey what we call colonial economy colonial economy soo ko seetee sax du si béy rek suñu loos si sax soo demee suñu loo bugg si man nekk ma looyee de suñu loos bugg si nga si loss of 18 something maybe even 17 something tubaab bi dañ ko fi noonu pour note ñu pour contrôle ñu yooyu benn tax ci ñu ko suñu éducation système bi fi nekk di same thing colonial system la woon lu tax duñ def an education system to meet du ñuy wax meet the technological need of the Gambia. te APP par nañ pour tontu loolu yëpp wala indi ci wécceeku. loolu yëpp dañ koo wécci. waaw ci naka ngeen koo defee parce que tamit kon ni ma ko wax ji amaana Gambien si yore nañ ko rafetlu waaye ak comme practical bi ngay wax bëgg nañu xam te boo leen ñëwee yi ngay tudd nii tamit teg ci ay baaram bu ñëwee nii ngeen koo defee ak tamit naka fan ngeen di jëlee parce que tamit def bi dafa am li mu soxla. am na moo ànda resources yi dafa